Ndiaye. jërë ngeen jëf Saalum Babawal jàpp Waalo foo ci dem mbas mi ma nga fa mel ni fitt gu mbër sànni Soleil national la ñu tàkk ak lim bi ñu am ci coronavirus bi ca Touba ca Kaolack ca Njaareem ak ca Ndar jéggi na dayo téeméeri doomi aadama ak fukk ak juróom coronavirus bi faat na leen ci Jurbel téeméeri nit yu manki juróom-ñett coronavirus bi faat na leen ca Touba juróom fukki nit ak ñaar coronavirus bi faat na leen ca Kaolack Vox Populi nañu ci weeru janvier gi ñu génn dafa mel ne feebar bi ci la gën a rakkaajoo ci réew mi ndax li ko tàmbalee le premier ba le 31 janvier Covid 19 bi jël na ci réewum Sénégal ñaari téeméeri bakkan ak ñaar fukk ak juróom-ñett libération xamal ñu ne deuxième wàgg bi ci coronavirus bi mayewul dara ndax ci ñetti fan rek enregistré nañu ci réew mi junni ka coronavirus yu teg fanweer ak ñaar boole ceekit ñaar fukki dese ak benn la Sénégal nañu ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi seetlu ne mbas mi ngi dellu gannaaw ci réew yu bari ci àdduna bi ci jamono joojee ci la Sénégal moom amee lu ëpp ñeenti téeméeri ka coronavirus ci benn bés ndax démb ñeenti téeméeri ka ak ñeent la ñu am ci bilan bi ak fukki doomi aadama yu ñàkk seen bakkan la Tribune nañu ndekam ñëpp a dee gën jógay ni ñu coronavirus bi gën a tànc Macky Sall moo ci jiitu njiitu réew mi dafa tàncu ci diggante catastrophe sanitaire bi am ci réew mi ak catastrophe alimentaire gi waa réew mi du dund teg nañu couvre-feu ci réew mi terewul tey la wàllu gën a ay borom kër yu bëri nekkee fitna ngir mën a am lu ñu dundee bés bu yàlla sàkk liggéeykat yi ñu bari ci ñoom dàqe nañu leen fañ doon liggéeyee Thierno Alassane Sall ancien ministre de la République ne ñu ci xët mu njëkku la Tribune moom amul sikki sàkk ci ne suñum réew di Sénégal ci catastrophe naturelle ci la jëm ñu dem ci journal Le Quotidien mi ñu xëy xamal ne Aminata Lo Dieng dem na ca kaso ba ubbil yéenekaay bi moom ministre tourisme ba woon ci nguurug Abdoulaye Wade démb la ko procureur de la République mandat dépôt moo ko fereeram ñu fanaani kaso suba ci àllarba ji ca lañ leen war a àtte Aminata Lo Dieng journal Le Quotidien nañu li ñu koy toppee ba war ko lijjanti ak moom mooy viol couvre-feu tëgër bi joo ak i alkaati maanaam outrage à agent ak usurpation de fonction mu di mbubboo loo doonul L'Observateur mi xëy di ñu wax face à face am ba moom Aminata Lo Dieng ak enquête kat ya na mu demee woon wax nañu it ne weddina saaga yi nee na saaga yi ñuy dégg jógewul ci gémmiñam journal L'Observateur yamu ca ne mi ngi ñuy wax lu bari ci jaar-jaari Aminata Lo mi mu jàpp ne ni mu mënee doon jàmbaar yi fàkk tëdd noone la mën a xëy soppali ko doon am panga ñang pire ku ko weddi fàttalikul ba mu demee ak ji ministre Awa Ndiaye ca hôtelam ca Kaolack source nañu moom Aminata Lo Dieng nee nañu dafa génnoon doon wuti mburu ci heure couvre-feu bi waaye bu moytuwul dana ca daj lu mburu dajul cib taal ndax moo ko frère am mandat dépôt nañu leen professeur Amsatou Sow Sidibé ak professeur Mamadou Badji génnee nañu leen L'Observateur moo ko bind logement universitaire ya ñu occupé woon lañu ne leen nañu fa génn ndax dañu fay dugal professeur Moussa Seydi ak professeur Modou Oumy Kane yéenekaay bi dañoo dele fukki fan ak juróom bi ñu leen joxoon ba mu jeexee ak léegi def na ay weer démb ci altine ji nag ci lañ leen xamale ne luy jot na nañu buub Sénégal nu mu gën a gaawee te génn ndax logement yi am nañu borom L'Observateur nañu ñu jël dogal boobee dem nañu ba jël avocat bii di maître Aladji Diouf ngir mu défendre intérêt yu professeur Seydi ak professeur Kane maître Khassimou Touré génn na àdduna yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëye ko mu di enquête Source A Le Quotidien Libération ba ci Vox Populi ñoom ñëpp tàgge nañu avocat bu mag bi xale bu jigéen bi ci L'Observateur li mu dund du ko nit li kenn ubbil yéenekaay bi juróomi waxambaane ñeenti doomu Sénégal ak benn doomu Congo ñoo ko kidnappé saay ko ba seen xol sedd forcé ko dugal ko ci njaayam dorog xale bu jigéen bi fukkeet ak juróom-ñett la am dëkk Grand Dakar nee na ci jamonoy màggalu Tuuba gi weesu ci la xamante woon ak benn waay bu ñu naan Yaxiya moomee moo yàq àddunaam ndax moo ko yóbbu ci ay xaritam xarit yow yoole ko jële ko Dakar yóbbu ko ci ay barab yu bari te wuute ca boori Mbuur forcé nañu ko mu naan sàngara tuxloo nañu ko yàmba jaayloo nañu ko dorog te heure bu seen xel mësaana nekk ci jigéen ñoom juróomi xale yu góor yépp ñooy ñëw tiim ko di ko paasante ñaar fukki fan ak benn L'Observateur nee nañu xale bu jigéen bi def na ko ci seeni loxo ñoom ñi def jëf ju ñaaw jooje journal Groupe Futurs Médias bi xamal nañu ne teg nañu leen loxo ba defeere leen démb